julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu wér wér di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool tànn ak wér waaye noonu la ñuy ñaanali Serigne Amdi Khady Fall xalifa Maam Cheikh Ibra Fall sama borom yàggal ko fi lool tànn ak wér di ñaani Serigne Babacar Sy Mansour sunu borom gën ko yàggal te gën ko dëgëral noonu lañ koy ñaanali wax lu laayeen ak képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dinañ yëkkati kàddu yi gàtt rek waaye di jéggulu it son excellence Babou di suñu kilifa kàddu yi ñu yëkkati ñoo ngi la koy jéggalu ndax ci taarix yoonu murit dafa baaxoo bu kilifa teewee ndongo yi dootuñu fa am kàddu te jotaay bii yàlla dogal na yaay kilifa bi tamat ko sëkk na ñoo ngi sant it Abdou Aziz ñoo ngi lay sant ci turu jëwriñ Ousmane ak jëwriñ Babacar ak mbooloo mi nga àndal di waa kër Seydi Hadji Malick di sant it sama xaritu bopp Laay Muxtaar ku baax lool di baas laay ñuy comme couleur di ko yàlla baaxal sëñ bi baas ñu ngi lay siyaare bu baax ak ñi nga àndal ñëpp Laay Muxtaar di ñaanalaat suñu jëwriñ Ousmane ndax lii lépp moom la jëwriñ Ousmane Diouf Serigne Amdi Khady Fall xalifa Maam Cheikh Ibra kat dañu ko yokkul yaa wàññi te ba nga jàppee ba léegi ak yokkute la ngay gis sëñ Ousmane ñu ngi lay ñaanal ci barke borom daaru li nga xam ne sa lépp foofu la sama borom dëggalal la ba li nga yéenee àggale fa liggéey bi sama borom defal la lu kawel sa njort sant it waa daayira Fathul Xafaat bépp sëñ Cheikh Mbaye sëñ Moustapha Sey Silla ñoo ngi leen di siyaare yi ñëpp jëwriñ Babou dañuy tënk rek ndax jotaay bi mi ngi bëgg a yàgg te xam naa ni sa jot mayu la ko fonk sa njaboot ak bëgg sa njaboot lu nu nekk nga nekk ci looloo la yëkkati waaye ñun ñii xam na ni amoo jot ci turu jëwriñ Babacar mu ngi ci biir te sunu kilifa ñi ñëpp jiite Baye Fall yi moo sababoon ba nuy ñëw sa kër fële ca consul ba délégué woon sëñ Ibrahima Niang suñu kilifa ànd ak jëwriñ Ousmane ak sëñ Cheikh Mbaye ñu siyaar si la yëgal la bis bi nga kontaan ci lool am ci mbégte lool yëkkat ci ay kaddu yoo xamante ni bii dafa kawe suñu jot ñun la ca war a am lépp nga def ko ci jàppandal gi fii ci dëkk bi njiit nag yàllaa koy tànn waaye ñun waa Daxla day yéex nañ laa jot man samay wax day tungoom seede du ma wax dara lu amul parce que Xaadimu Rasuul billaahi li si day laa ilaha samay wax day tungoom seede
ñun waa dax la yéex nañ laa jot ndax dund nañ fi métti gaa yaa ngi waaye bañ la yàlla séddee nga gare si dax la xanaa loo yëgul waaye loo yëg rek saafara woon ndax danoo toog assemblée générale fële sëñ Moussa Seck jëwriñ baaw xam nga maa ngi kuy nëbbu du ko wax barke Xaadim Rasul assemblée générale la woote fële te côté jumaay ay masjid bi mu wax yéeneem ci sénégalais yi fii ci dëkk sama classe bi nga xamante ni bii ban fi nekkee ba léegi ci ginnaaw naari la ñuy topp mu ni orienté dinu wax nan lan mën a def ba am suñu yëfi bopp moom ñii mu ñàkk yan bu ko neexoon jàpp ci li muy jàpp rek toog jàpp ñàmbara bu ngeen amee problème bu ngeen ñëwee baax na bu ngeen ñëwul baax na defu loolu de barke Xaadim Rasul ngi ñi toog mbum bi mu sol la xam nan lay teg ndax am na loo xam ne boo ko amee te xamoo ko ñàkk di ko wut sax da koy gën moo tax ma ni njiit yàlla koy sàkk maa ngi tudd bu baax di jégalu li nga wax dama la koy confirmer damaa nekk ba frontière mooy jamono bi ñuy waajal Coupe d'Afrique fekk jamono boobu lu waroon a bëri suñu kase man amoon naa si waaye dama laaj koy confirmer keroog bi ñu génnee li ma fekk ci guddi ba rek am na 30 personnes naa yi làkk ni kenn dugg moom dama ko message ci saasi dama toog ak ci borom li ko dugg nii frontière waaye dañ ni kenn dugg mu ne lu waral loolu man bi ñuy nekk ñëpp bara mu ne xaaral ma laajte ak seen bu ñu ko yóbbee dans 30 minutes dañ kase ga yëpp kon seen yàlla yàlla gën a dëgëral sa taxawaay comme ma saa yokk soxlaa fu mu mën ci taxaw fu mu mën ci toll dina yëngu te saa yu yëngu loolu lépp fàtte jërëjëf yàlla yàlla gën a dëgëral sa taxawaay seen waaw jërëjëf bisimilah moom sëñ Moussa waaw moom day sëñ Baabu billaahi la si laa ilaaha illaa hu xam nga ay wax bu amul seede rek baaxul te nag baax alalu yàlla la mbaax alalu yàlla la kon ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay ñaanal yàlla ndax kat ñun bis bii bisub tey bii di bisub maam Cheikh Ibrahima Fall fonk nañ ko lool ku ñu ko jàppale ñu fonk la bis bii ku ci jàpp ku ne duñ la yemalee ku ci jàppul ndax bis bii la lépp baax ci yoonu murid bu Baay Faal yi dajee def seen waxtaan ñu bis bi kat ren dañ ko bëgg a innover ma ne ah kay ndax jamono toll na foofu kat ñu ne nañ ci jiital sëñ Baabu kenn teggu ci baat kon sëñ Baabu ñu ngi lay bëggee foo toll di la ñaanal man mii rek samay fi bopp man rek man personnellement awma sa fay man moom personnellement li nga ma defal bëggoo ma di ko wax jafe-jafe yi ma fi daloon fii la jógee ñëw ba àgg diir fekk ma fa ni ma ndaka xale yi laa seet si woon
damaa jikki-jikki dong mu woo ma ne ma sànni ma sa localisation maa ngi nii agadi barki Xaadim Rasul laata moom ñaari minute mu ñëw fekk ma ci salle maag samay mala nun def baa ñu ngi lay taxaw ba amoo benn jafe-jafe dugg ci biir wane boppam ñu xam ko toog saafoon teg man te ba muy ñëw soxla naa ko lool barki Cheikhul Khadim ba muy ñëw sëñ Assane naa la jox wér boo xam ne boo koy laal buy ñëw sax doo ko yëg naa la jox salaatu boo xam ne boo koy wax barki Xaadim Rasul du ma waxoon ba muy ñëw ba muy ñëw booba soxla naa ko léegi nga ne la élevage ñoom ñee xaw naa leen rey damay toog ba caag ma woo leen téléphone neen yurutuma dër mu ngi ne laaj ko moom ba muy ñëw enveloppe la indi fekk ma toog yor samay course di perte barke Xaadim Rasul boobu connexion bi laa taal man ak barke Xaadim Rasul mu ñëw andi enveloppe bu baax jox ma sama soxna nga ne toog li may wax kay man du ma nëbb daa ñëw rek bi mu demee damaa ñëw rek jaaxaan damaa jaaxaan ragal woo médecin yi di ma seet si sëñ Ba yàlla na sa jàmm yàlla kontaan nañu yow ñun lu la defalul rek da nga ko amul barke Xaadim Rasul ni nga taxawee ci dëkk bi ni ngay jàppalee nit ñi sax jot boxaloo kenn sa diggante kenn ku ma soxla na ma woo yaa ko njëkk a wax ñuy dégg yombul de man mii rek fi ne ma yoroon dara rek bala nga may jot da ngay am fooy jaar da ngay am fooy jaar damay di xool ku mel ni Jibi Jaañ ñi ko kiyal ku may woo na la kii ah moom heure boo ko mu jël la amul heure ñoo ngi sant bu baax di la ñaanal suñu borom yàlla li nga bëgg sa borom defal la ci lu kawe sa njort kontaan nan amuñu sa fay buñu geesoo gis la rek dañuy am fit barki yonent bi suñu geesoo gis la dañuy am fit waaye nag ñu tënk tuuti rek sëñ Moussa bis bi ñu mara ne la woon ko ñu may tuuti rek ñu àggale rek di jëm sëñ Tuubaa soxna Ndey Bey di jàmbaar yi Seydi Hadji Malick soxna Ndey Bey yorin baaw di jàmbaar di as gor di ko nungoo liggéey ku doyloo alalam te alalam du ko boole kenn ku ko yeb rek da nga fekk muy nelaw mais ku jaxasoo moom xam ni soxna Ndey Bey ku muy tëral teraanga la lay tërale soxna Ndey Bey yow laay waxal nag jëwal na nga xam fi ngay yem samay nit bopp nag laay wax yow laay wax ci kanamu góor yëpp laay wax déet damay wax day leer de samay nit bopp laay wax soxna Ndey Bey borom sama sox Serigne Babacar waaw ñu mañ rek soxna Ndey Bey xam nga nag sëñ Ba xam nga nag man dama di géwël fi ne lii may def ah sëñ Bas ci sama waay ah soxna Ndey Bey def force délégation ñëw fi bëri ci jëm luñ fi xéwloo tey moo ko joxe barke Xaadim Rasul murid yaa ngi nii bi muy ñëw dama leen a woo waa sëriñ indi fi ay teraanga
ñu bari yëkkati nag enveloppe bu mag jox ma ni ma maa ko def ci bis bi ma ne ko ndey barki Xaadim Rasul billaahi la si laa ilaaha illa hu mu ngi nii gaa yi la àndaloon soxna Ndey yow mënu maa wax ci yow ndax da ngaa sori ci man ñu jaxasoo fi ne bu may wax ñu bari dañuy deen sax li may wax waaye ñi ma xam te xamoon ma ak moom lu ma wax ci moom rek xam nañ dëgg la ànd ak borom këram bu baax bii di Ousmane Seck nga xam ni waaw jamono ju nekk foo gis jàmbaari jigéen rek jàmbaari góor a koy gunge jàppale ko taxawu ko nekk ci kanamam nekk ci ginnaawam muy ku baax lool moom lësme bis bii démb la ne moon jëlal oto bi ngeen dox ci seeni course oto démb barke Xaadim Rasul démb leen ma jëlal oto bi lépp lu ngeen di dox ngeen dox ci lëz kon xam nga dafa am loo xam ne sëñ Moussa xam nga man dama mënul nëbb barke borom Tuubaa Mbàkke te mënul buñ la defaree teraanga ngay sëgg ni mbaam mu mar lu la defaral nga ni dama ko mérito dëkk bi sëñ Ibrahima Niang kenn ku ne xam na ne liggéey moo ñu fi te ni ñuy def ba muy xéewal ku ne xam na ni yombul kon bu nit ki jëlee alalam ànd ak yéene def déplacement ak dérangement ñëw ngir jëmmi yàlla te nag sama maam si Arafal dañuy woon nag dafa ndab moo tax soxna Ndey li nga joxe fii jàppal bis bi moo ko jox barke Xaadim Rasul dina la dégg man maa la ko wax jàppal bis bi moo ko jox ñëpp a ngi toog dinañ la dégg ndax bis bii nag lim attan bari na de bis bii jërëjëf sëñ Moussa waaw moom day sëñ Moussa waaw góore waaye lii de bëgg naa ko lool su may wax ñu ma koy jox ndax wax daa metti soxna Ndey barke Xaadim Rasul laa la wax dama ne dinañ la dégg li may wax kay moom yàggatul dara du ma waxantu ndax bis bii la lépp baaxee kenn ku ne xam ne ni Cheikh Ibra bi muy ñëw kër Sëñ Tuubaa fekk na fa lépp waaye ba mu ñëwee daa mottali limba yendoo liggéey fanaanee root gaa yi nelaw ba naan kuréet balaa ganaar ni xurxuréet yaa ngi xewal daaw a doxi lu Bamba wax mu daal di naaw foo rëy ji rëy ja sant saxaw naan ko di nga dellu ginnaaw jàngal murit doom pexe waaye yaakaar naa de joojo wax ban koy wax fi ne foo ne Sëñ Tuubaa Cheikh loolu nag daa am lu ko mayoon mooy nu ngoo toppee jël sangam ba rek teg ci kanamam ñu ko demal wuti yàlla man ma wuti la man mi la xam waaye ba Sëñ Tuubaa amee yàlla de moom jàpp naa ni ñàkkul yàlla bis bi dëppoo talaata ak mbaawaay asal nii da cee baax waaye day tax moom mën a gën a est-ce que kon Cheikh Ibra dañu woon xalaas toom ba koroog bis ba yàlla di fay wax bàyyi jëf moo tax Baay Faal tënku ci xidma Baay Faal tënku ci xidma ndax it Cheikh Ibra dañu woon kuy jàng doom loo gis xam ko
waaye kuy liggéey loo bëgg am ko kon sax lañ ci liggéey te kat Moussa mën a wax dëgg mën a def dëgg da koo gën de wax dëgg yomb na lool jàkkaaroog mbooloo mi wax leen dëgg yomb na waaye def dëgg da koo gën ñaar yooyu bokkul de daa am sew sew kon bu yàlla dogalee ñu daje fii sëriñ bi defal ñu tawféex ñu man di sant te ak cant kat daa nuru puukare waaye bokkuñu ak cant borom gis gàtt yi puukare lañ ko jàppe waaye ak cant ak puukare bokkul bis bii nag bisub sant la ndax ñun ci la suñu lépp baaxe bis bii ci la suñu lépp baaxe su ko defee ñuy sant bu baax soxna Awa Dia almahdi libaas almahdi yaa ilaahi ñoo ngi sant bu baax soxna Awa Dia ak ñi mu àndal soxna Ndey yoo ngi lay sant yaag sa délégation bi ngeen àndal ah soxna maam Seynab waaw kumba ñoo ngi lay ñaanal yàlla noo fi ne maa nga ci pandaw la ndax dafa am ñoo xam ne buñ fi teewee Assane ne bés bi dafa am ay murid yu ne ci dëkk bi yoo xam ni biñ leen woowee téléphone danoo jaayante fi mu ne am na ñoo xam ne sax bëgguñu tudd seen jóob mële Baye Fall di nit ku baax moom itam seen jóob Assane moon leen ko ndax takkusaani sëñ Babacar gi bu ñëwee xeet yooyu ngeen siyaare ko xamee leen ko bu baax mu ne toog barke borom Touba di ko xam teraanga loo bëgg ma jox la ko la may wax xam nga ku jëmu bis ak ni bis mettee ngay wut bolo nga woote ñu la loo bëgg ma defal la ko sëñ Moussa Seck loo bëgg ma loo Baye Fall loo bëgg ma defal la ko mu ngi ne toog mu ngi ñaan sunu borom yokk say xéewal bi ci barke Xaadim Rasul waaye dafa am sama ndiyaay ji fi ne ñu koy wax sëñ Ablaye mi ngi ne toog moom itam bëggul sax ku tudd turam sëñ Ablaye mi ngi nii toog sama ndiyaay bi nu gisee ma wax ko bis bi danoo gisee rek ma xam nga ab Baye Fall daa mën a ma jàpp ma wax ko bis bi ma ngi ne bi mu fi indee xéewal damaa tiit bu indee xéewal yi ni ma waxal gars yi ñuy wàcc jàpp bagage yi dama tiit mi ngi ne sëñ Ablaye barke Xaadim Rasul sant bu baax sama magi bopp sama xarit sëñ Modou Karambo sama magi bopp sama xarit ku may dolli ku may digal ku may conseil di ko am njariñ sëñ Modou Karambo ñoo ngi koy ñaanal yàlla moom itam bu baax sama borom dolli ay xéewalam sëñ Ibrahima Niang jëwriñ baabu sëñ Ibrahima Niang di ko baax di borom xel mu sell ku am yéene ci dëkk bi ku am yéene ci daara yi lu mu gis lu baax yéene ko daara yi yii yëpp waxukaay yëpp ñuy waxe fi ne bu ci tax kenn da ngay xëy rek gis muy teg sëñ Ibrahima Niang koo xam sëñ Tuubaa rek ko ñor sëñ Ibrahima Niang barke Xaadim Rasul des gor alalam du ko boole kenn fi mu ne maa ngi koy xaw a rey mi ngi nii fu ma jombee ñëw ci moom mi ngi nii am na fay seede yu fi am yu ma yax mag moom fu ma jombee dem ci moom ni ko maa ngi nii woonal ma te yoruma mu ba numéro laa la koy yu fa sëñ Ibrahima Niang mi ngi nii barke borom Touba
keroog damaa laaj sax dafa maa fekk ba jox ba jox ko. si Ibrahima waaye bu ma taalee sama wér man de loolu daal ma fekk maa réew. si Ibrahima yàlla yàlla guddal soo ko. baax baax lool te xam lu baax te mën koo def barki borom Touba waaye nag su ma ko xamee nag sama waajee tax Eliman jàpp Eliman waaw mën nañu ko ci moom nag damaa boole moom pare mën nañu ko ci moom waaw mën nañu ko ci moom nag ah mën nañu ko ci moom waaw kon ñi ngi sant Baye Fall yi sëñ Saliou Ndiaye jëwrin Babacar Moussa Seck bu nu mënee taxaw fii tey am sañ-sañu di organiser jëwrin Babacar mais moo ko waral moom xalaat bi ba pare jiital ñu fi mu ne lii may def moo ma ko dàq fuuf ba pare dama jël kàddu jëwriñ Babacar fi ne mbooloo mi ñu bari jàpp na ne maa jëwriñu Baye Fall du ma jëwriñu de jëwriñ jàng nee toog sëñ Babacar jëwriñ Babacar ak ñi mu àndal ñëpp jàpp ci liggéey bi ñu jaayante nag ay sasoo bis bi def si seenu jot ak seeni alal ngir jëmmi Cheikh Ibra waaye nag ki ni liggéeyal am na pay de ndax moo ni woon moo ràññee kër ci guddi sëñ Moussa Seck Cheikh Ibrahima Fall moo ràññee kër ci guddi kon ñi ngi sant bu baax di ñaanal ñëpp waaye nag sëñ Moussa Seck xel de day fat waaye Oustaz Moussa kaddu sax balaa ma ko woon a jël daa war a jël ba pare sëñ Moussa Dieng sëñ Babou meneen da nga ak sëñ Moussa Dieng mii nit ku baax te yaru am xam-xam te mën a partager dañ koo bett dem këram damaa toog ba caag mën a gaay rek man ni ko ne kër Moussa day foog ñu dem dañ koo bett de bi ñu koy woo daanaka ñu ngi jub buntu këram bi ñu ñëwee li ngan ngiy gàtt maag sëñ Ibrahima ñu ngi ñu àndal ak jëwriñ Baba rek ñu ngi sall teraangay jon bi ñuy dem barke Xaadim Rasuul mu ngëpp sëñ Moussa ni ñu lii de xam naa da ngeen ma koy defal man ko ëpp naa def yow say kaddu lan soxla ca bis ba mënu ma joxuma leen ko Cheikh Ibra laa ko jox loolu dama ko ñemee gan mënu ma joxuma leen ko Cheikh Ibra laa ko jox sëñ Moussa Dieng donc kay ñaanal yàlla sama borom dooli ko tawfeex bu baax sëñ Moussa wax dëgg yàlla yow li ma waxoon rek laay wax yow suñuy gestu gis la rek sunu xel day dal ndax it defarub suñu borom la sama borom la defar neexoo bot barki Xaadim Rasul di koy sang nga làqoo di koy sang nga yor nii bu ñëwee dal lool bàyyi la ngay pëccëg te loo yor bu la waxee moom fi mu toll nga lem ba mu ron ëpp la xam-xam gën laa defu tarbiya gën laa yar sëñ Moussa yàlla na sama borom guddal sa xam ci barki Xaadim Rasul waaye ñi ngi sant sëñ Moussa mbooleem ku fi def sa xéewal fii ci bis ñoo ngi sant mbooleem ku fi def sa xéewal fii ci bis ndax bis dafa metti te kenn ku ne xam na fi jamono toll kon boo wootee nit ñi mën a jël seeni alal di la jox ñëpp tee war nañ leen a sant kon ñoo ngi sant ñëpp ci teewaay bi di wax ni nag xéewali nag mu ngi ci biir bu kenn dem ndax Moussa duñ ko defar ba pare xanaa Xaadim Wade di ko yóbbu kër xanaa waa yaakaar duñ ko defar ba pare Xaadim Wade di ko yóbbu kër parce que si liggéey bi si naa leen ak abo waaw
sama nijaay waaw tuuti ma am benn message bu ma lancé. bisimilah. xam naa maa ngi jégalu bu baax sax dafa am kàddu yu ma dégg léegi nga wax ko ci conseil général ma bëggoon a proxlu foofu ñu occasionné wu ñun ñëpp ngir mën cee jariñu bu baax. jataay bi dañ ko woote ngir màggal ci guddig ñaar fukki fani koor gi muy bis boo xam ne boroom xam-xam yu bari tàmbali nañ ci laylatul xadar guddi biig gi jëm kori ñu am ci tawféex Serigne Touba ci Cheikh Rafal mënoon nañ ko woote def ko yëgal ko conseil jox ko ngànt mu toog waaye importance li tax ñu sàkk woon mu ñëw teew ci bis bi mooy donte benn message la jóge ci moom jëm ci sénégalais yi fi nekk ngir ñu gën koo mën a bàyyi xel jariñoo ko message boobu mooy lan li nga wax léegi ni nit am na jafe-jafe nekk frontière si Moussa wax na ko woo ko téléphone mu mën koo lijjanti loola jàppandi loolu nag dafa am lu ko ciy dimbali li ko ciy dimbali nag moom moo ma tax a jël micro bi daa am ku ma sa wax Sëñ Abdou Lahad ni ko damaa gént rey nit Sëñ Abdou Lahad ni ko mbaa gént ngaa dem kaso damaa gént rey nit Sëñ Abdou Lahad ni ko mbaa gént ngaa dem kaso maa li ma jubloo leeral mooy nit ku bëgg ñu yóbbaale la da ngay nekk ci yoonu am naa problème woo naa conseil problème ba lijjanti ko na day am lu koy waral la koy waral nag bokk na ca ñuy góorgóorlu sunu kemt lay kattan ñi nga xam ne amuñu séjour di góorgóorlu di respecter seeni ay kase lu am importance la ci li koy dimbali ci moom intervention yi nga xam ne da koy def ba def ci ñun muy jàppande ndax nit doo am sa kilifa ba pare di ko yeblu yeblu sa kilifa mooy la daloon waa ji ak sëriñam nekk ci daara ji saa suñu xëyee ñëw kalaame ko sëñ bi si ñu woowee mu ne ko maa ngi jégalu saa su xëyee defu toj-toj bu nu woowee sëñ bi ñëw ci moom bu ko sëñ bi woowee mu ne ko maa ngi jégalu ba yëf yi bare nag sëñ bi ne ko maa ngi jégalu yu bari yi laa bëgg a dégg mu ne ko maa ngi jégalu ci maa ngi jégalu yu bari loolu mooy koo xam ne da ngaa bëgg ñu dimbali la ba pare te fa soo yéenee nekk ci aw yoon wu na mën a dimbalee parce que tamit damaa xam bu baax ne attan nañ fee jógee rek suba jibi jaaj moom dem frontière kaseem jeex na respecté wu ko mu taxaw fa ñu ne ko doo dugg mu ne consul maa ngi fi te du doon benn te du doon ñaar moom loolu moom leer na moom day am loo xam ne su amee ci jataay nañ ko leerale ca jataay ba dafa am problème yoo xam ne dañ koy daal di lijjanti ci saase am na ci yoo xam ne nag comme dal sa kaw baye boo nga xam ne nag yow baye boo nga xam ne yow loolu tamit dafay am importance parce que su fekkee dañ ko woo mu ñëw fii muy def ay baax ñu di ko wax day am importance baax yi muy def ñuy wax cause lu tax mu di ko def taxawu sénégalais yi moo ko fi bàyyi waaye nag ñun sénégalais yi dañoo war a fexe ba góorgóorlu suñu kéem lay kàttan ba nekk ci loo xam ni buñ ko ca woowee mu mën caa àddu message bi laa bëggoon a lancé ngir ñu gën cee bàyyi xel ñun ñëpp xam ni bu fekkee dañoo am kilifa goo xam ne moo fi nekkal suñu président réew ñu am sañ-sañ bu toll ni suñu amee jafe-jafe moom la ñuy woo nañu góorgóorlu ba luñ koy woo mu doon loo xam ne lu woowu la nañ ko woo ci lu woowu parce que gars yi moom xam naa ni mag ñëpp a yem li borom xam-xam yi di wax koo xamul sikkam amut koo xamul sikkam am waaye ko amul sikk newul ginnaaw ku ne yor nga sab liibar nag dalay war a doy nga bari ñu jënd genn waa liibaru jàmm waaye daal li am importance mooy nañu xam ne ku koy woo ci problème it na nga ko woo ci problème boo xam ne problème bu woowu la bu woowu ndax am na loolu boo ko ci woowee baat ak tontu lay doon am na nag boo ko ci woowee coono nga yëndi mooy li ma leen wax ci gént waa ji rek sëñ Blaat yaay sama sëriñ gént naa rey mun ko géntal dem bab lii rek laa bëggoon a jox. jërëjëf sëñ Ibrahima ñoo ngi lay sant bu baax yow itam di la ñaanal xanaa ñu tënk rek ndax consul toogaay bi yàgg na te bëgg naa yeewee ndigal li fi jot nag sëñ Xaadim wax
ndigal liñ fi jot kenn ku ne xam na ni laylatul qadar alxames la di ko waaj te ñun ñi it Baay Faal yi sa soo woon nañ saa yu ñu jugee ci ñaar fukki fan yi yóbbul sëriñ bi addiya yoo xamante ne bi fii lay jugee Touba Dakhla jëm ci sëriñ bi direct sëñ Xaadim Mbott da ngay jug taxaw fii murit bu nekk jox ma 20 dirham ñu boole ko su ko defee bismillah ñu boole ko ak li fi ne joxal leen ko sëriñ bi te nag lu waay bëgg a bari le nag da koy joxe li leer mooy ku ci sa xéewal dem moom di nga xam ne li ma joxe su ma yëgoon joxe lu ko barke borom Touba ku ci sa xéewal dem di nga ni bu ma yëgoon joxe lu ëpp li ma joxe waaw na barta bari rek ah ma seetaan nag ma ñeetaan rek sëñ Moussa ma seetaan ma ñeetaan rek dama ni yoonu murit jaayantee ko sos jërëjëf jërëjëf yàlla du fay ay xoole ay jëf lay fay kon bu nu laajee nanu joxe ah sëñ Baab jërëjëf barakallah barakallah macha allah sëñ Moussa Seck jëwriñ Ousmane la mat alaaj ñi ngi joxam alaaj ñi ngi damaa jox ngam bismillah barakallah jërëjëf alaaj ñi ngi 100 dirham nga ma war a jox du ma laal fe 100 dirham nga may alaaj ñi ngi du ma laal fe 100 dirham nga may jox alaaj ñi jox ma 100 du ma ko def alaaj ñi ngi ci di caaw bismillah nungul fële